تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. وعلى غيرك لا تكلنا وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا يا أرحم الراحمين. اللهم انقلنا من ذل المعصية إلى عز الطاعة. اللهم أعزنا بطاعتك ولا تضلنا بمعصيتك. اللهم أمتنا على الإسلام والإيمان الكامل. اللهم لا تفضحنا يوم القيامة. اللهم alhamdulillahi rabbil alamin. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi am mbégte ak xol bu sedd lool ci mbaaxug yàlla gu tedd gi nga xamante ni yàlla suñu borom boole nañu ak ay bonne volonté yu doyloo sunu jëmm ju xeebu ji ba ci lépp luñ leen woo ci ndimbal ak yërmande dañuy ànd ak ñun jaayante ko ak yàlla suñu borom te yàlla rek tax. ñu ànd ci ak ñañ ci daan àndal at bu yàlla sàkk ànd ak ki nga xamante ni mooy soxna Ndeye Fatou Diop Greensboro North Carolina di sama mag ju tedd ji nga xamante ni ba ma dalee ànd ak moom ba léegi lépp lu mu jàpp ci man musul teggi tànkam ci dimbali néew ju doole yi. liggéey bi rafet lool ñu ànd ci ak ba tey waa groupe bi nga xamante ni mooy ànd taxawu ñu wéré di Cincinnati Ohio jëwriñ ji di Serigne Moustapha Kebe. ñoom soxna Bintu Diouf wax dëgg yàlla ñoom Baye Xamsa Gueye ak mboolem koo xamante ni mu ngi ci groupe ànd taxaw ñu wéré di Cincinnati Ohio. ba tey liggéey bu rafet bi ñu ngi ci ànd ak waa groupe def te yàlla rek tax Michigan ñoom soxna Ndey Aminata Tall wax dëgg yàlla ñu gën ko xam ci Ndey Tall soxna Sophie Niass soxna Tabaski Diop Adja Marie Pam ak mboolem koo xamante ni rek mu ngi ci groupe def te yàlla rek tax Michigan. waaye ba tey ñu ànd ci ak waa groupe Italie Verbania di ki nga xamante ni mooy soxna Maguette Thiam mi nga xamante ni ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul mi ngi ànd ak Pape Niang ci liggéey bi. waaye liggéey bi bu rafetee ñu ngi ci ànd ak ki nga xamante ni moom moo di sama yaayi bopp di ki nga xamante ni mooy maman Rose Mbaye nekk ca Amérique maa ngi ci ànd ak sama yaayi bopp maman Ami Ndiaye nekk ca Alaska. maa ngi ci ànd ak sama yaay maman Aminata Diouf ba tey nekk ca Alaska. ñoom te ñu nekk ay nit ñu tawat tëdd ci kër yi ba ma taxawu leen ba ñu jàppale leen ñooñu ñooy ñi nga xamante ni bokk nañ ci xéewalu yàlla gii. waaye bokk nañ ci xéewalu yàlla gi ñi nga xamante ni tamit mooy wax dëgg yàlla malade mental yi nekk ci mbedd mi bokk nañ ci xéewalu yàlla gii. bokk nañ ci xéewal gi néew ju doole yi nga xamante ni dañoo tumuranke lool. nekk ci ay tolof lool nekk ci ay jaaxle yelloo lool azaka te ñu bëri ci ñuy joxe azaka dañ koy joxe ngir ñu defal leen ko joxal leen ko ñu ko yellool waaye dañuy gis buñ ko yëkkatee joxe ko duñ ci am benn yoon lu leen neex waaye loolu amul fii ci Pape Niang social ndax maa woote ni kay barkeel sa alal ma defal la ko fi yàlla gërëm ana ñiy joxekatu azaka yi kaay leen ma defal leen seen azaka joxal leen ñi nga xamante ni ñoo koy yellool buntu kër gaa ngi fees dell wax dëgg yàlla dama ni sax 40 sacs yi moom laay jox waa Mbour 10 sacs yi 5 sacs yi malade mental yi ñoo ko moom waaye yeneen 5 sacs yi damay déplacé wu yóbbul ko ñi nga xamante ni ñoo ko moom te dëkk fii ci Mbour waaye nag am na ñoo xamante ni ña nga Dakar di xaar ñooñu dinaa egsi ci ñoom am na ñoo xamante ni ña nga Touba di ma xaar ñooñu danaa egsi ci ñoom waaye di leen yëgal ni altine incha allah Pape Niang dana ànd ak assistance sociale bi dem Touba dem fan kër ñoom soxna Thiam mi am cancer ngir yóbbul leen xéewal gi leen yàlla suñu borom jébbal ci koor gi ak njabootam nga dinañ dem kër Mama Ndeye Mbaj
jébbal leen ci xéwal gi waaye dinañ dem ci ñu baree bari ñi nga xamante ni ñi ngi foofu ci Touba lu tolloog fukki nit daañu leen jébbal ci xéwalu yàlla yu tedd yi te yàlla suñu boroom rekk tax ni xéewal gi nag nii mu baree yal na ko yàlla barkelee seeni mbir képp ku ci tàbbal sa ñaq moo xam ma tudd la moo xam buggoo ma tudd la moo xam yëg naa ko moo xam yëguma ko waaye def nga sa yëkkati nga sa xaalis yónnee ko mu yëg si ci man wax dëgg yàlla ma defal la ko fi yàlla gërëm yal na la yàlla fay yal na la yàlla sàmm yal na la yàlla aar yal na yàlla yokk leen seeni xéewal defal leen daraja sutura àdduna ak àllaaxira waaye nag xéewal gii nga xamante ni ñu ngi koy joxe ñi nga xamante ni ñoom laa koy jox wax dëgg yàlla lenn laa leen ñaan bëgguma kenn image am génn ci li ma bëgg rek dinaa leen ko jox ngeen teg ci seen bët waaye li ma bëgg ci ñoom te yàlla rek tax mooy képp ku ma koy jox mu muuru te ñaanal ñi nga xamante ni ñoo ko def bëgguma kenn feeñ ci dama koy def te yàlla rek tax ngir wan ñi nga xamante ni ñoo ma koy jox ñu gis ni liñ ma jox joxal naa leen ko ñi koy yellool te yàlla suñ borom rek tax fii rek la yem ñu ngi leen di xaar nag ci korite gi te yàlla rek tax ndax lii ñu ngi soog a tàmbali ñaan nañ yàlla def ko ñeenti yoon ba juróomi yoon ci li nga xamante ni moom mooy weeru koor gi juróom fukki saaku ceeb parfumé 25 kilos juróom fukki butéelu diwliñ 5 litres juróom fukki grosse suukar juróom fukki potu beurre juróom fukki potu chocolat juróom fukki paquetu lii sax ëpp na ay paquetu café Touba Bagdad waaye juróom fukki mbuusu tàndarma juróom fukki bagu ndox wax dëgg yàlla ak juróom fukki junni ku ñu jébbal daal daañu la jox junni waaye nag am na ñoo xamante ni bindu ma leen wala am na ñoo xamante ni bind naa leen waaye bi ma leen di bind fekk nañ xéewal gi jeex na ndax li nekk ci mbedd mi rek ñoo ëpp xéewal la gi te ñaanuma yàlla kenn ci ñoom seen yaakaar tas te fii ak joxe naa ko tey kër gi dootuñu noppalu guddeeg bëccëg subaa ngoon fu nekk nit ñi dinañ fa jóge di ñëw di bindu maa ngi ñaan ci yàlla suñu borom képp ku bindu fii yàlla bu sa yaakaar tas yaa ngi seetaan vidéo bi yàlla boo bokk ci ñun ñara tas seen yaakaar boo amee loo leen dimbalee leen ko te yàlla rek tax lu waay mën ci lu baax defal bu kenn xeeb dërëm bu kenn yem dara dërëm ba ngay xeeb soo amee juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent la ko war a mottali mu tudd junni mooy dërëm boobu ngay xeeb kon nañu mottali li manqueel néew ju doole yi kaay leen jàppale leen te yàlla rek tax partager leen vidéo yi jàpp leen ci ngir ñu dimbali néew ju doole yi te yàlla suñu borom rek tax ñiy joxe azaka maa ngi leen di woo kaay leen barkeel seen alal ma defal leen ko fi yàlla gërëm naa équipe bi may àndal Baye Assène Baye Mbay Kanji Baye Pam Mbay Baye Moustahim Diagne Baye Mara Touré Baye Sëwru Fall ma nga ca Ndakaaru waaye mi ngi koy defee comme ni ma koy defee wax dëgg yàlla Baye Sëwru mention spéciale à toi jaajëfal Baye Paté Souma Baye Wuri Ba Baye Ahmed Sougou ñoom ñi ngi Dakar fi mu toll nii di ko def yal na yàlla suñu borom fay leen yéen bonne volonté yi yéen jaamukatu yàlla yi yéen defkatu lu baax yi kaay leen ngeen taxawu ñi feebar te yàlla rek tax ci koor gi yéen defkatu lu baax yi kaay leen ngeen jaayanteeg yàlla dimbali néew ji doole yi yéen defkatu lu baax yi kaay leen ngeen yëkkati seen azaka teg ko ci sama loxo ma defal leen ko nii te yàlla suñ borom tax képp ku ñu ko jox yàlla na rees ak jàmm yàlla boo ci feebar yàlla bu ci kenn feebar yàlla na rees ak jàmm yàlla na ngeen yéen ñi nga xamante ni ñu ngi leen di dimbali tey maa ngi ñaan yàlla suñu borom ci kattanam ak mbaaxam képp ku ñu dimbali tey maa ngi ñaan yàlla ci barkeb xéewal gii ci barkeb liggéey bu tedd bii maa ngi lay ñaanal balaa weer wi déwén yàlla na nga bokk ci yàlla na nga bokk ci ñuy dimbali waate waaye boobu bul bokk mukk ci ñu ñuy dimbali yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def jërë ngeen jëf accompagner leen Pape Niang jàpp leen ci liggéey bi ndax li nekk ci mbedd mi allahu akbar li nekk ci biti allahu akbar. soxna si looy wax ñi def lii tey. waaw sant yàlla bu baax waaw di ñaanal ñu ko joxe yal na seen xéwal gën a yokk gudd fan ak weer topp ci barke Sidina Mohamed. ñoo ci teg enveloppe bi junni la pour nga paas ci booy dem ca kër gi. نجنا من النار اللهم أدخلنا الجنة اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم اجعل في قلوبنا maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di wax alhamdulilah rabbil alamin
sant yàlla ci xéewal bi di ñaanal aussi ñi ko joxe yàlla na xéewal gi yokk ci ñoom mu saawaan baawaan ba ku ne xaj ci. ndax xéewal gi ñu leen di jox nii lu ngeen yittewoo la. ah yittewoo nañ ko kay weeru koor moom ku woor ba ngoon ñu jox la lii moom sant yàlla rek. jërëjëf. نورا وفي لساننا نورا وفي بصرنا نورا. alhamdulilah soxna si noo gisee tey lii ñu leen defal. waaw alhamdulilah rabbi alamin dëgg yàlla lii moom taw feex la ndax woor ba ngoon ñu jox la lii dara gënu koo féete kaw dëgg yàlla di sant bu baax dëgg yàlla. lii wax ñi nga xam ne ñoo ko def ñoom ñoo ko joxe ngir Pape Niang ngir ñu mën leen koo jox ngeen. di leen wax sant yàlla di leen ñaanal gudd fan rek wér gu yaram ndax lii moom dara gënu koo féete kaw di wax alhamdulilah rabbi alamin. jërëjëf Baye Moussa kon bu ko defee enveloppe bi ñu jox la ko ngir transport junni la jërëjëf. واجعل من خلفنا نورا ومن أمامنا نورا. tes waaw soxna si noo gisee xéwal yi ñu leen jox. di sant yàlla rek di julli si di ñaan ñu yàgg fi loolu te wér ndax xéwal yi bari na saawaan na baawaan di ñaan ñu yàgg fi loolu te ànd ak wér. defee lii junni la ñu teg ko ci ngir transport bi. اللهم أعطنا نورا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك ñu ngi sant yàlla suñu borom bu baax soxna si nga xamante ne mi ngi taxaw yàlla daa dogal dafa amoon doom bu jigéen boo xamante ni dafa feebar boo leen fàttalikoo ci ginnaaw dem naa fi ci benn xale bu jigéen fii ci dëkkandoo la mu amoon feebar bi bopp buy metti la ko dikkee woon ba mu yàgg mu wàcc ci bët yi muur bët yi yàggul dara ma dem fa defal ko vidéo teguñu ci ay fan yu néew mu génn àdduna ñu di ko ñaanal yal na ko yàlla xare aljana ñu fas yéene jébbal waajuram xéewal gi te yàlla rek tax li ñu bëgg a dégg rek mooy alhamdulilahi rabbil alamin. alhamdulilah rabbil alamin. maa ngi sant yàlla sama borom. maa ngi sant yàlla sama borom. ci xéewal gi mu ma jox. ci xéewal gi mu ma jox nii. maa ngi ñaanal ñi nga xam ne. maa ngi ñaanal ñi nga xam ne. ñoo yëkkati xéewal gi. ñoo yëkkati xéewal gi. jébbal ñu ko te yàlla tax. jébbal ñu ko te yàlla rek tax. yal na leen yàlla fay. yal na leen yàlla fay. jërëjëf. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارزقنا رزقا واسعا نصون به وجوهنا عن التعود لسؤال. alhamdulilah rabbil alamin. ñoo ngi sant yàlla bu baax. ñoo ngi sant yàlla bu baax. ci xéwal gii mënu jagleen. ci xéwal bi mu ñu jagleen. di sant bonne volonté yi ko def ñoom it. di sant bonne volonté ñu ko def nag. yal na leen yàlla fay ñoom it. yal na leen yàlla fay. te yokku leen bu wér a wér. te yokku leen bu wér a wér. jërë ngeen jëf. mën ngaa génn mais bul muriku nag. Bambay taxawal foofu. لخلقك الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. alhamdulilahi rabbil alamin. alhamdulilahi rabbi alamin. maa ngi sant yàlla bu baax. maa ngi sant yàlla bu baax. ci xéewal gii mënu jagleel. ci xéewal gi mënu jagleel. di sant ñi ko defit. di sant ñi ko defit. yal na leen yàlla fay. yal na leen yàlla fay. jërë ngeen jëf. yal na yàlla yokk barke. إن هذا لرزقنا ما له من نفاد إن الله يرزق من يشاء بغير حساب إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. الحمد لله. alhamdulilahi rabbil alamin. maa ngi sant yàlla sama borom bu baax si xéewal gi mu ñu cërale di sant ñi nga xam ne ñoo ko defit di ñaan suñ borom gën leen a yokk ba lu ñu mën leen ñu mën déwén lu ko ëpp si daraja Seydina Muhammad jaajëf. الذي لم يجعل رزقي في يد غيره. اللهم يا لطيفا بخلقه يا عليما. alhamdulilah rabbi alamin. ñoo ngi sant yàlla bu baax ci xéewal bu ñu jox. di ñaanal ñi nga xamante ne tamit ñoo ko joxe. di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo ko joxe.
suñu borom gën leen a yokk mel doon di ko raw بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف الطف بنا alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi sant yàlla bu baax si xewal gi ñu ngi cëralee ñu ngi sant ñi nga xam ne ñoo ko def yàlla na leen yàlla gën a may kàttan li ñu mën ren ñu mën déwén du ko raw يا لطيف يا عليم يا قدير اللهم لك الحمد حمدا دائما alhamdulilahi rabbil alamin ñoo ngi sant yàlla ci xéewal gi mu ñu defal di sant itam ñi nga xam ne ñii ne ñoo ko fi indi di leen ñaanal jàmm ak wér ak fekkeek tal ba bu déwénee ñu am leneen lu gën a raw lii ci barke Seydina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam عند كل طرفة عين ونفس نفس وتنفس نفس اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده alhamdulilahi rabbil alamin ñoo ngi ñaanal lii ndimbal lii ñi ñu ko jox bu déwénee ñu man lu ëpp lii ñu man ren ñoo ngi leen di sant di leen gërëm waa kay jërë ngeen jëf اللهم لك الحمد كما هديتنا للإسلام وعلمتنا الحكمة والقرآن ولك الحمد على ما أنعمت به علينا من نعمك العظيمة waaw maa ngi sant yàlla bu baax ci xewal bi mu ñu jox di sant tamit ki nga xamante ne moo ñu ko jox di ñaan yàlla li mu mën ren yàlla na ko mën déwén ci kàttanu yàlla وآلائك الجسيمة حيث أنزلت علينا خير كتبك وأرسلت إلينا أفضل رسلك وشرعت لنا أفضل شرائع دينك وجعلتنا من خير أمة أخرجت للناس وهديتنا لمعالم دينك الذي ndax lii tamit ci weeru koor gi ñu jox la ay boo yoo xam ne mën nga cee def daal dimbali sa famille dimbali sa njaboot ndax lii ku ko gis xam ne xaalis la waaw bu ñu ko joxee rek te yàlla tax yàlla rek a leen di fay li ngeen ci ut muy yiw yàlla na leen ko suñu borom defal di sargal nag bonne volonté yi ko def yàlla nañ ko gën a mën te bu déwénee yàlla na ëpp lii dàq waaw jaajëf ضيته لنفسك وبنيته على 5 شهادة maa ngi sant yàlla ci xéewal gi ñu jox ngi ñu ko jox ñu leen di ñaanal su déwénee yàlla nañ man lu ko ëpp لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة waaw maa ngi sant yàlla ci ñi def lii nii leen ñaanal li ñu mën yàlla nañ ko mën lu ko raw waaw sant naa bu baax maa ngi leen di ñaanal li ñu mën nii yàlla nañ ko mën lu ko raw yàlla seen xéwal yokk وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج lan ngay wax ci xéwal gi ñu leen defal xanaa di leen ñaanal rek yokku ci kanam ndax lii moom weeru koor gi ku ci nekk xam na nu mu demee waaye nag comme yàlla suñu borom nii la ko dogalee yàlla na leen yàlla yokku ndax lii ndimbal la wax dëgg fa neex yàlla na leen yokku ba na ngeen yokku ba yëg ko yàlla xéwal yi gën di yokku ndax néew di doole li ngeen leen di defal nii xol sedd na daal waaw jërë ngeen jëf بيت الله الحرام اللهم اجعل خير عمرنا آخرة bismillah sang bi looy wax ni ci xéwal gi waaw bég nañ bu baax ci xéwal yi de wax dëgg fa yàlla dañ ñaan sama borom taxawu rek sàmm jaboot yëpp barki Sëriñ Saliou waaw ñëpp kontaan nañ de wax dëgg fa yàlla te wal yi bëri yi nga xamante ne ñoo ko def waaw ñoom de ñu ngi leen di ñaanal sama borom jàppandal leen seen mbir waaw faj seen i aajo bii rek bi saaran ba baatinan barkeb Sëriñ Saliou وخير عملنا خواتمة وخير أيامنا يوم نلقاك فيه يا رب العالمين asalaamaaleykum maa ngi sant yàlla di sant ñi joxe ñi lii wax dëgg yàlla lii xéewal bu bett la yéen a xam li ngeen ci bëgg yàlla leen ko suñu borom defal ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngeen yokk ba yëg ko ci barki yonent bi kontaan na
اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من. maa ngi sant yàlla bu baax ci xewal gi mu ñu jox di yoon de yàlla na mën lu ko ëpp. maa ngi ñaanal ñu ne ko jox de déwénee yàlla na mën lu ko ëpp. alhamdulilah santaat nañ yàlla suñu borom di wéyale ba tey liggéeyu yàlla bi nga xamante ni ñu ngi koy def jëmale ko ci néew ju doole yi te yàlla rek tax sunu wéyjur bu tedd bii nga xamante ni moom la ñu taxawal mooy wéyjuru Baye Modou mooy xale bi nga xamante ni ayu bis ci ginnaaw demoon nañ fa muy dóor yaayam di indi ay problème xale bi dafa amee feebar bi nga xamante ni moom la ñuy wax autiste xale bi day yàq rek day yàq waaye grâce à bonne volonté yi jàppale nañ ko tey ba fi mu toll nii Baye Modou mi ngi tëdd di nelaw ñu ngi jënd ay garabam te ñaan nañu yàlla fii ak yàlla mi ngi ñu koy mën loo saa bu ay garabam jeexee nee naa yaayam na ma woo dinaa ko jënd. من النار يا رب العالمين اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي bu baax ñu ngi dellu santaat yàlla suñu borom bu baax grand bi nga xamante ni moo taxaw ki nga xamante ni moom la ñuy jébbal xéewal gi mooy waajuram bu jigéen waajuram bu jigéen ñëw fi démb nekk ci ay tolof nekk ci guddi gu bët sa tëggul jaaxle lool dox ay kilomètres ba yegg si fi xamoon naa ni yaakaaram du tas ku yaakaar yàlla sa yaakaar du tas grand li nga xamante ni moom laa bëgg nga njëkk koo waxel ko sa yaay mooy alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin maa ngi sant yàlla sama borom maa ngi sant yàlla sama borom moom mi nga xamante ni moo jël xéewal gii jagleel ñu ko ñun maa ngi sant tamit ñi nga xamante ni ñooy bonne volonté bonne volonté yal na leen yàlla fay ñun tamit ñi ngi leen di ñaanal yal na rees ak jàmm dégg nga bul mu reekoogum bañ jox la ko ba pare dégg nga واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا رب العالمين اللهم زدنا ci seen xéewal yi ngeen di yëkkati te yërmande yàlla ngeen ñu koy jox balaa déwén yàlla na ngeen ko gën a man ci kattanu yàlla ak yërmandem ñun ñi ko fiy jële it yàlla nañu ko ande ak yéen ci yërmande yàlla ba faw amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin لا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارض عنا يا رب العالمين إلهنا قومنا إذا اعوججنا وأعنا إذا استقمنا وكلنا ولا تكن di sant bu baax ci xéewal yim ñu defal ñu koy ñaanal ci barke weeru koor yi lu mu mën ren yàlla na ko mën déwén ci barke Seydina Muhammad waaw tamit di leen sant bu baax te gën tamit di leen wax tamit ñu gën a jàppale parce que ku baax la te ku jar a jàppale la waaw di leen sant bu baax di leen gërëm علينا وأحينا في الدنيا مؤمنين طائعين وتوفنا مسلمين تائبين واجعلنا waaw ñu ngi ñaan waaw ñi def xéwal yi ñu ngi leen di ñaan yàlla maa ngi sant yàlla bu baax ci xéwal gi ñu defal di sant bonne volonté yi ñi nga xam ne ñoo ko def di leen ñaanal lu ñu mën ren rek yàlla nañ ko mën déwén jërëjëf اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا وكريم تحب الكرم فتجاوز عنا اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا عيبا إلا سترته ولا مريضا إلا شفيته ولا مبتلا إلا عفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة laka fiha ridan wala ak saa yakun xale bi nga xamante ni moom lañ taxawal mi ngi tudd Babacar nag lii ko dal judduwaale wu ko daanaka bi mu ko daleeg léegi sax taxul mu yàgg bët yi dafa muuru Babacar doon na gis waaye léegi yàggul matul sax atum yàlla ci la Babacar bët yi muuru yaayam dem na fu nekk jaaxle na lool ànd naa ci ak moom
dem na hôpital Fann defal naa ko vidéo gars yi taxul ñu réagir waaye jàppale nañ ko ci sunu doole te yàlla rek tax waaye ba léegi daal Babacar daal li nga xamante ni moo ko dal ba léegi mi ngi nëbb bët yi léeg-léeg Babacar soo ko laajee danaan la dinaa gis tuuti waaye tuuti boobu day dalal xelu yaayam rek mais boo demee Babacar gisul dara waaye bëgg a gis nag la def kon yow mi seetaan vidéo bi ñu ngi lay ñaan nga jaamu yàlla ci xale bi Babacar te yàlla suñu borom rek tax Babacar tey ñu fas yéene laa jébbal ci xéwal yi nga xamante ni moom la leen yàlla suñu borom jox ci koor gi wax dëgg yàlla nga ànd kook sa yaaju jàmbaar ji nga xam ne dawul benn yoon wax dëgg yàlla mi ngi sa wet ànd ak yow bëgg la fonk la téye la ah maa ngi lay ñaanal daal yal na la yàlla may delloowaat la say gis ba nga gis normal dégg nga Babacar li ma bëgg nga wax ko mooy alhamdulilahi rabbil alamin waaw alhamdulilahi rabbil alamin neel maa ngi sant yàlla maa ngi sant yàlla bu baax maa ngi sant yàlla bu baax maa ngi sant yàlla bu baax ci xéewal gii nga xam ne si xéewal gi nga xam ne moom la ñu jagleel tey moom la ñu jagleel tey ñu war koo dunde man ak sama yaay ñu war koo dunde man ak sama yaay maa ngi sant yàlla bu baax ci loolu maa ngi sant yàlla bu baax si loolu di sant bonne volonté yëpp di sant bonne volonté yëpp ñi nga xamante ni ñoo ko jaayanteeg yàlla ñoo nga xam ne ñoo ko jaayanteeg yàlla jox ñu ko te yàlla tax jox ñu ko yàlla te yàlla tax yàlla na leen yàlla fay yàlla na leen yàlla fay aca ñu jox Babacar li ko yàlla suñu borom jox ci xéewal yi يا إصلاح برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللحاضرين ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك يا الحمد لله رب العالمين maa ngi sant yàlla bu baax ci xéewal gi mu ñu jagleel di sant ñi nga xam ne ñoo ko joxe di leen ñaanal suñ borom gën leen a yokk gën leen a dëgëral ba lii ñu man ren bu déwénee yàlla nañ mën lu ko ëpp ci barke Seydina Mohamed Serigne Salim مولانا سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين اللهم وفق ملوك ورؤساء المسلمين اللهم وفقهم للخير وأعنهم عليه اللهم كن له alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi sant yàlla bu baax si xéewal gi ñu defal di sant bonne volonté yoo xamante ni ñu ngi ko def di leen ñaanal ñun ñu mën ren yàlla nañ mun déwén lu ko raw ci bàkki Seydina Mohamed merci beaucoup a ngi sant yàlla di julli ci Seydina Mohamed di leen ñaanal xéewal yi ngeen di joxe ngeen yàgg koo mën yàlla bàyyi leen fi ngeen am kattan gi wér gi xéewal yi bëree bëri ak mucc gi dëgg yàlla ndax boobu ba tey xéewal yaa ngi fii ñëw ñi ciy jot ak yërmande gi ngeen koy joxe ñun ñu koy ànd ak yéen di leen ñaanal ngeen gën koo mën ba ñu koy joxe yi ñoom it gën koo mën waaw ci weer wu tedd bi ولا تكن عليهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين السلام عليكم mbooloo mi Maada Cissé maa ngi dëkk Madinatu Salaam maa ngi sant ñu joxe xéewal yi di leen ñaanal yàlla defal yokku xéewal yi ak tawféex yi ba sax at ñu koy gën di mën ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi sant yàlla ci xéewal gi ñu defal di sant ñi nga xamante ne ñoo joxe xéewal bi di leen ñaanal suñu borom gën leen a yokku ba lu ñu mën ren yàlla nañ mën déwén lu ko ëpp ci barke Seydina Muhammad sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima walhamdulillah alhamdulilah rabbil alamin ñaa ngi sant yàlla si xéwal yi jëw niñ Pape Niang dañuy jox si xéwal yi suñu borom defal ñu di sant bonne volonté yu koy def ñu koy jaare si loxoom mu ñu koy jox waaw ñu ngi koy ñaanal man yal nañ ko mën déwén
si barke Seydina Muhammad bég nañ lool. رب العالمين بسر الفاتحة. alhamdulilah rabbil alamin maa ngi sant yàlla bu baax si xéewal gi mu ñu defal di sant ñu ñu xamal ñoo ñu jox xéewal gi di leen ñaanal lépp lu man ren rek yàlla na man déwén lu ko ëpp si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. بسم الله الرحمن الرحيم. alhamdulilah rabil alamin ñoo ngi sant yàlla bu baax ci xéewal gi mu ñu jox di sant ne ñoo xamante ne ñoo ñu jox xéewal gi te yàlla rek tax di leen ñaanal lépp lu ñu man ren rek yàlla nañ ko man déwén lu ko ëpp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. وعلى غيرك لا تكلنا وعلى الإيمان. alhamdulilah rabbil alamin maa ngi sant yàlla ci xéewal gi ñi ma ko jox lu ñu man ren yàlla nañu mën lu ko ëpp déwén ci wér ak wér lee gudd fan xéewal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا يا. ñu ngi dellu di santaat yàlla suñu borom ginnaaw bi nga xamante ni xéewal yi nga xamante ni waa groupe def te yàlla rek tax Michigan jébbal nañu ko mu toll ci 20 junni groupe bi nga xamante ni moom moo di Italie Verbania soxna ñoom soxna Maguette Thiam jébbal ñu ko mu doon 20 junni waaye groupe bi nga xam ne mooy ànd taxawu ñu wéré di Cincinnati Ohio ñoom tamit jébbal ñu lu tolloog 710 325 francs jébbal ñu ko te yàlla rek tax ñu defal leen ko fi yàlla gërëm yaakaar naa tey bi ngeen gisee vidéo bi seen xol sedd na seen xel dal na waaye li may ñaan ci ñi nga xam ne ñi ngi seetaan vidéo bi mooy mbooleem ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci des ñii ñëpp ay mère de famille lañ ñii ñëpp ay soutien de famille lañ tey yaakaar nañ ci xéewalu yàlla gii nii moo tax maa ngi lay tàllal sama loxo te yàlla rek tax kay nga barkeel sa alal ma defal la ko fi yàlla gërëm adduna ak alaaxira nii nga xamante ni noonu la ñu joxee 50 saaku ceeb joxe gumu nañ lu tolloog 1 saaku ceeb ak juróom ak mbooleem la muy àndal 10 saaku yi ak juróom yi ci des dafa am ay malade yoo xam ni dañoo tëdd ci seen biir kër yi te mënuñoo déplacé wu dama koy yàpp ci sama oto yóbbul leen ko jébbal leen ko te yàlla rek tax waaye ñii nga xamante ni ñoo ci des maa ngi leen di tallal loxo ana ñiy joxe asaka maa ngi leen di tallal loxo ana ñiy jaayanteeg yàlla kaay leen ngeen jaayante ci mère de famille yi ngir ñu bañ a fande kaay leen ngeen jaayanteeg mère de famille yi ngir seen yaakaar bañ a tas képp ku ci tàbbal sa ñaq yal na la yàlla sama borom teral man nag du ma leen neenal ñëw nañ yaakaar nañ mboolem ku fi taxaw na ran nii ma jox leen 4 téeméer kenn ku ci nekk ñu yóbbul ko seen njaboot ñu toog xaar yàlla lu yàlla indi ñu xam ne loolu ñoom ñoo ko moom jërë ngeen jëf. lii nga xamante ni maa ngi koy jox jaami yàlla yi bu leen jàpp ni sama mbaax la de barke laa ilaha illallah duma ci dara lii nga xam ne maa ngi koy jébbal jaami yàlla yi du sama mbaax mbaaxug yàlla la kàttanu yàlla la yàlla moo ñu boole bind yàlla moo ñu boole moom yàlla moo tàggat ay jaam ñu mu nar a gërëm ëllëg yomal xiyaam yëkkati seen ñaq di ko liggéey mu lew leen fiñ mën a jaamoo yàlla bari ñu taamu sama jëmm ji ci lépp lu ma woote ci social ñu fekk ma ci loolu te yàlla rek a tax kon nag li may ñaan waa dëkk bi képp ku sa image feeñ ci caméra yi baalu ma la ko ngir yàlla muuru leen te yàlla tax wala da ngeen a bëgg a siiw boog ah muuru leen te yàlla tax ngeen bàyyi li ngeen di def ak ça comme ni ma ko waxee léegi kër gi dafa am caméra de surveillance képp ku ñàkk ngor ñu jox la ceeb jox la diwliñ jox la lépp lu muy àndal yëkkati junni jox la ko ngir nga jël ci oto dem sa kër boo ñàkkee ngor ba ñu woote ci rang bi nga duggaat ci su ma la gisee ci caméra yi yow day pare nga ci loo fi ñàkk yaa ko xañ sa bopp
koo xamante ni tamit damay bañ a tas seen yaakaar dong de ndax ñëw ngeen yaakaar ngeen moo tax ma fas yéene leen a jox ku nekk ñeenti téeméer nga taal ko tey ngir sa njaboot mën a ndogu te yàlla rek tax waaye 2 millions yooyu ku ma ko ci joxit nga duggaat ci rang bii ma duggaat xool caméra yi gis la ci yow moom xéwal gu fi ñëwaat bokkoo ci na ngeen ko yëg bu leen buuxante ñàkk warta tax ngeen buuxante ñàkk warta tax ngeen jaxasoo ñàkk warta tax ñu xeeb leen ñàkk nattu la yàllaa koy teg ay jaamam képp ku ma sant baalu ma la képp ku ma gërëm baalu ma la kuy sant santal yàlla kuy gërëm gërëmal yàlla kuy ñaan ñaanal yàlla nañuy tàllal yàlla sunu loxo di ko ñaan li ñu ñàkk ngir mu ñu di ko may mooy sunu borom moo ñu bind moo ñu amal moo ñu moom moo ñuy darajaal lu ñu am yàlla la lu waay ñàkk yàllaa ko ko xañ kon nag ñàkk bu mu tax ngeen di feeñ fenn ci internet bi muur leen seen kanam yi te yàlla tax ma jébbal leen xéewal gu yàlla gi ngeen dem sante ko yàlla te lépp lu ngeen ci barkelu yàlla na rees ak jàmm. arhamar rahimin اللهم انقلنا من ذل المعصية إلى عز الطاعة اللهم أعزنا بطاعتك ولا تضلنا بمعصيتك اللهم أمتنا على الإسلام والإيمان الكامل اللهم لا تفضحنا يوم القيامة اللهم نجنا من النار اللهم أدخلنا الجنة اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم اجعل في قلوبنا نورا وفي لساننا نورا وفي بصرنا نورا واجعل من خلفنا نورا ومن أمامنا نورا اللهم أعطنا نورا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم ارزقنا رزقا واسعا نصون به وجوهنا عن التعود لسؤال خلقك الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز kon santaat nañ yàlla suñu borom bu baax ki nga xamante ni moom it daa war a bànneexu ci xéewal yi mooy Baye Modou Lo Baye Modou Lo ku ko xam an taxaw ñu wéré di Baye Modou Lo ku ko xam li nga xamante ni mooy liggéey yàlla bu sell bii Baye Modou moo nekkoon xale bi nga xamante ni dafa feebaroon ba sonn am problème wax dëgg yàlla ñu génneel ko poche ci wet gi mu dem ba ñàkk lu mu jëndee poche moom ak yaayam ñu koy defal poche ay mbuus waaye ñu taxawu ko ba tabaxal ko néeg bu baax tey Baye Modou mi ngi liggéey waaye nag wax dëgg yàlla ba léegi doole ji des na waaye ñu daal di koy jox li ko yàlla suñu borom xéewalal ci xéewal gi Baye Modou waxal alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilah rabbil alamin maa ngi sant yàlla bu baax maa ngi sant yàlla bu baax ci xéewal gii ngeen ñu jox ci xéewal bii ngeen ñu jox di sant bonne volonté yi di sant bonne volonté yi di leen ñaanal yal na leen yàlla fay di leen ñaanal yal na leen yàlla fay loolu rek jarul Pape Niang jarul kenn إن هذا لرزقنا ما له من نفاد إن الله يرزق من يشاء بغير حساب إن الله هو الرزاق soxna si ñu taxawal bébé Yacine la tudd xam naa nag ñi nga xamante ni xam nañ Pape Niang war na ñoo xam ki nga xam ne mooy bébé Yacine ay jamono ci ginnaaw demoon naa fële ca seen kër wax dëgg yàlla seeti ko mu am asma feebar sonn lool nekk ci guddi yu bët sa tëgul maamam daw ba jaaxle ba bis bi nga xamante ni moom ña ngi fay dem fekk nañ kër gi taalu ñu cin te wax nañ ñu ni toog nañ ay fan yu bari taalu ñu cin bébé Yacine nekk koo xamante ni moom mii taxaw moo daan liggéey di dem ci arrêt yi di jaay di indil maamam dépense waaye keroog bi mu tëddee wax dëgg yàlla maamam jaaxle ndax xam na ni ginnaaw bu kimbaar waaye tey jii nii ak bonne volonté yi
tey jii ak yéen ñi nga xamante ni yéen accompagné Pape Niang jàppale ngeen bébé Yacine mi tëddoon ci néeg bu tàng néeg bu xat lool mu nekk fa feebar sonn lool ñàkk lu mu fajoo tey bébé Yacine moomu tey moo taxaw fii di sant yàlla suñu borom war a jël si ci xéewal gi nga xamante ni moom la bonne volonté yi jaayante ngir mu jëm ci moom bébé Yacine waxal alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilah rabbil alamin waxaatal alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilah rabbil alamin neen maa ngi sant yàlla bu baax maa ngi sant yàlla bu baax ci lii mu ñu defal ci lii mu ñu defal te yàlla rek tax te yàlla rek tax maa ngi gërëm maa ngi gërëm bonne volonté yi nga xam ni bonne volonté yi nga xam ne ñoo ko jaayanteeg yàlla ñoo ko jaayanteeg yàlla jox ñu ko te yàlla tax jox ñu ko te yàlla tax yàlla na leen yàlla fay yàlla na leen yàlla ay ca yàlla na rees ak jàmm am bébé Yacine xéewal gaa ngi noonu acca ñu dox ko daal di koy jox ceeb bi taxawal ñu jox la ceeb diwliñ suukar café Touba ak ndox ak beurre ak chocolat xam naa lii dina mën a ndogu waaw dina mën a ndogu quelque temps rek macha allah ayca soxna si murul nga ñëw ak saa yëkkun kii ñu taxawal sunu mbokk la wax dëgg yàlla nekkoon na ci diine waaye tey tabbiwaat na ci diine islam ñu di ko ñaanal yal na ko Seyduna Muhammad jagleel rawale ko ba mu doon gën gi jullit yàlla mën na ko yàlla suñu borom def moom tey mu taxaw ñu jox ko ci xéewal yi nga xamante ni moom la ko yàlla suñu borom terale soxna si li ma bëgg nga wax ko mooy alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin maa ngi sant yàlla bu wér maa ngi sant yàlla bu wér ci xéewal gii mu ñu jagleel ci xéewal bi muy jagleel teg ko ci loxo ay doomu aadama teg ko ci loxoy doomu aadama ñu di ko womat ba mu yegsi ci ñun ñu di ko womat ba mu yegsi ci ñun yàlla na leen yàlla fay yàlla na leen yàlla fay yàlla na rees ak jàmm soxna si yàlla na rees ak jàmm xéewal gaa ngi nii yàlla na yàlla barkeel li nga xamante ni moom la yàlla sama borom cërale ci xéewal gi mi ngi noonu fii la ñuy yem li ci des dañ koy yóbbul malade yi tëdd seen kër yi te mënuluñ seen bopp dara li ci des dañ koy yóbbul malade mental yi nga xamante ni ñu ngi ci mbedd mi waaye li ci des dañ koy yóbbul ñi nga xamante ni dañoo nekk ci ay kër yoo xamante ni ay kër yu doy waar la nekk ay borom kër njaboot seen waajur bu góor génn àdduna ñu nekk ci ay tolof nekk ci ay fitna yu méttee métti tatar dañuy ànd ak yéen loolu du ngeen ko manqué incha allah ngeen gis fi ñu jëm ndax ñi ñu koy jox yelloon nañ ko wala yelloowuñ ko yéen a koy jugé seen bopp acca Baye As ñu daal di yëpp li nga xamante ni moo di barkeelu ana mbaykaan ñi sonn ngeen lool koor gi tàng na lool waaye ku sant Fall da nga ku sant Fall lañ nga wari ak saa jël leen ñu daal di koy dugal jox na ko jox na ko acca installé leen ma saaku ceeb yi ci biir oto bi الحمد لله الذي لم يجعل رزقي في يد غيره اللهم يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه salaamaaleykum soxna si maa ngi lay siyaar mbaa nga jàmm baax taw feex maa ngi sant yàlla bu baax li ma bëgg nga wax ko rek mooy alhamdulilahi rabbil alamin maa ngi lay sant jërëjëf Pape Niang waxal alhamdulilahi rabbil alamin waxaatal alhamdulilahi rabbil alamin maa ngi sant yàlla bu wér maa ngi sant yàlla ci xéewal gii nga xam ci xéewal gi ma Pape Niang andil wallaay da nga naan ci xéewal gii nga xam ne ci xéewal gi nga xam ne ay jaami yàlla ñoo jël seen xaalis teg ko ci sama loxo ma di ko indi ba ci yéen ma lay ñaanal ma leen di ñaanal yal na leen yàlla fay wallaay ndeysaan maa ngi sàkku ci ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan vidéo bi dama bëgg kër gi massa yaay bul jooy yaay booy bul jooy dégg nga am enveloppe bi junni moo ci nekk ngeen def ci dépense tey boole ko xéewal gii nga xamante ni moom la leen yàlla suñu borom jébbal li ma bëgg rek mooy ñu continuer di leen accompagner xam ngeen ni Medinatu Salaam bëri na ñoo xamante ni dañoo néew doole waaye booy saytu ñi gën a néew doole ci Medinatu Salaam barki Seydina Muhammad kër gii la ñaan naa yàlla bis ni ki tey dootuma lekk mu ko bàyyi leen même su dee boolu ceeb bis bu nekk dinaa wax sama njaboot ñu leen koy tibbal di leen ko indil mosumaa xam ni kër gi nii la mel ci biti rek laa daan toll billaay yàlla xam na ko te lépp lu ma mën dinaa ko jaayanteeg yàlla di leen ci jàppale te yàlla rek tax billaay lazi laa ilaha illallah loolu maa ngi koy ñaan yàlla ci sama biir xol maa ngi koy ñaan yàlla sama biir xol bonne volonté yi yàlla na leen yàlla fay maa ngi leen di ñaanal yàlla na leen yàlla sama borom
خلقه الطف بنا يا لطيف الطف بنا يا لطيف يا عليم يا قدير اللهم لك الحمد حمدا دائما عند كل طرفة عين ونفس نفس وتنفس نفس اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده nga bëgg nga dund ci ak sa njaboot yal na yàlla xeeb dooli dégg nga jërëjëf yal na ko yàlla sama borom xare aljanna firdawsi